xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre ci régime président Macky Sall ginnaaw bañ tàmbalee di teg loxo ay dignitaires yu bokkoon ci régime président Macky Sall jëmale ko ci fond Covid 19 bi te si li ni mel kii di procureur Ibrahima Ndoye ne dinañ ci daal di àtte ay ancien ministre ci biir haute cour de justice bu nekk biir assemblée nationale kii di Pape Malick Ndour yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Pape Malick Ndour ne ginnaaw bañ tàmbalee di teg loxo ay anciens dignitaires yu bokkoon ci régime président Macky Sall jëmale ko ci fond Covid 19 bi ne am na ñi nga xam ne dañoo daal di fësal ay kàddu daal di wax que ne moom mii di Pape Malick Ndour dafa tiit ba bëgg a dee ndax ne ñooñee ne moom dinañ ko daal di oolu daal di koy àtte ci haute cour de justice jëmale ko ci fond Covid 19 bi waaye ne moo ngi xamal ñooñee nga xam ne ñoom ñoo jibal kàddu yooyee que ne moom tiitul xofut daayut te ragalul dara jëmale ko ci fond Covid 19 bi ndax ne ci mbir moomee laalewu ci taxewu ci xamantewul ak ki nga xam ne da cee daal di laale wala mu daal di ciy taxe ndax ne ñi nga xam ne dañuy jibal ay kàddu daal di wax que ne dañ ko nama daal di teg loxo ci coow loolee lu ñuy fàtte moom mooy que ne ci waxtu boobee moom nekk fi woon ministre de la jeunesse ci réew mii di Sénégal ne ministère boobee moom moo jotoon xaalis waaye ne ci waxtu boobee tabbaguñ ko woon mu daal di nekk ministre de la jeunesse ci réew mii di Sénégal ne ci waxtu boobee biir Prodac la doon liggéeyee te ne waa Prodac jotuñ woon 0 franc bu bàyyeekoo woon ci fond Covid 19 bi donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kenn mënu koo teg loxo wala nga daal di koy oolu ci xaalisu fond Covid 19 bi ndax ne laalu ci dërëm. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.